xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégte ak bànneex la ñu am di jën ak yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek ñu fas yéene ñëw nag def ab jàngat bu ndaw ci point de presse bi nga xam ne nag coalition ànd sàmm sa kàddu ni ki tey ji doon nañu ko amal waaye itam gis nañu fa leader ya daal dinañu fay teew yëkkati ay kàddu ku ci mel ne nag ki nga xam ne moom moo di yàgg baax di Papa Djibril Fall nag yëkkati na ay kaddu sànni ay xeer bu baax a baax ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di gouvernement bi rawatina ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko ñoom nag la mu jàpp du leen ludul projet bi nga xam ne nag jamono ji ñu ngi koy daal di wax ne am na ci li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal nekkul loo xam ne lu am la kon nag jàpp na ne ñi nga xam ne ñoo fi nekk daal deful lenn lu dul ndax li nga xam ne nag moom moo di Sénégalais yi moom Pape Djibril Fall nag yooyu la kaddu la daal di yëkkati li nga xam ne nag moom moo di point de presse ba ñoom daal la ñu bëgg moo di élection législative yi ñu am foofee nga xam ne nag moom moo di majorité foofee ci pencum ndawi réew ma mën a xañ li nga xam ne nag moom moo di gouvernement bi la nga xam ne nag moom la ñu daal di bëgg mu di liggéey li nga xam ne nag moom moo di réewum Sénégal ci noonu itam kii di Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp yëkkati na ay kaddu moom nag na mu ko daan defee rek yëkkati ay kaddu yu joonu teg ci itam ñàkk worma la daal di yëkkati teg ko ci kaw leader bu Pastef bi waaye itam en tant que premier ministre bu Sénégal moom nag wax ne ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko mooy woyof kaddu waaye itam woyof géño loolee nag nekk ay kaddu yoo xam ne yu doy waar la yu Bougane Gueye Dany njiital gëm sa bopp yëkkateeti tegati ko ci kaw ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko kon nag ñoom daal point de presse bi nga xam ne nag doon nañu ko amal niki tey ji yooyu kaddu nag la ñu daal di yëkkati mu nekk itam ay kaddu yoo xam ne yu jono la comme ni ñu ko daan déggee ay kaddu yu ñàkk teggin yoo xam ne moom Bougane Gueye Dany daf koy daal di yëkkati di ko teg ci leader bu Pastef bi di Ousmane Sonko mu nekk itam loo xam ne nag lu ñuy daal di ñaawlu la ndax nag nit booy opposé wu mar nga opposé woo ci li nga xam ne nag moom moo di respect waaye itam am li nga xam ne nag moom moo di dignité fas yéene def sa yëfi bopp